ya man afa borom Tuuba ya man afa ya man afada Mustafa habli widada khul murada ya man afada ila lil murada ya man afada Mustafa habli burura khinil qarara abdan surura li kulli khinil qarura abdan surura Mustafa sant la ci ziar baax a baax rek ñu Serigne Saliou Mbacké ci diwaanu Touba kër ñang ci ziar baax ne rek Oustaz Bamba Kouré Thiaw maa ngi ko ci bëgg di ko ci ziar waaye ko mën Oustaz Ibrahima Diop Khalil maa ngi ko ci bëgg di ko ci ziar Oustaz Moustapha Diop talibé Serigne Saliou waaye Serigne Mourtada Diagne maa ngi ko ci bëgg baax a baax di ci ziar ko mën rek Serigne Khadim Kane maa ngi ci diwaan boobu di jàng maa ngi ko ci bëgg waaye Serigne Galas mboolem ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci diwaanu Nourou Mahi ci Touba kër ñang maa leen di ziar baax di ñaan rek année scolaire jàmm salaam Touba Khadim Rasoul yàlla na ko su borom def jamono ci yéen a ngi bàyyi xel seen animation seen ziar fii ci seen rajo Baol Média fi ngeen di ànd seen bokk seen xarit El Hadji Ibrahima Diop da ci bëgg bu baax baax mboole ñu nga bàyyi ñi nga xam ne rek ñoo koy bàyyi xel waaye rawatina ñi nga xam ne rek ñoo koy diglu moo xam nga nekk si biir réew wala si biir réew ndeysaan Xaadimu Rasuul sadil lisan nabir jana fi aman wasil bara seen ziar dafa ci ziar Baol Média FM ak bëgg dugg ci émission bi nga jaay 33 966 68 99 33 966 68 99 wala nga jaay ci 77 299 Rasul xini ita khudul kitab asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum allo salaam waaleykum salaam wa rahmatulah allo allo ndeysaan ko mbokk moom daal di génn ndeysaan ñu gën xarandi waat rek ci numéro boobu nga xam ne rek ci lay doon duggi léegi ci 77 241 45 08 incha allah rabbi duggaat rek ñu ànd ci émission bi nga xam ne rek soxna saa yi ndeysaan mën naa ne bokk daal di duggaat mbokk salaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum waaw kay salaam wa rahmatulah sëñ bi ñu ngi lay ziar nak yi tey alhamdulilah ndeysaan garab day génnaat xam naa dafay connexion la taj la waaye xam naa bu jaaree foofu mu jaaroon léegi rek incha allah rabbi daal di tab ci daal di ziare mbokk yeeg daal di ñaan bépp son bu ko neex rek incha allah rabbi ñu ànd ci kàttan suñu borom ndeysaan noonu la ñuy ziare baax a baax kulli ko xam ne rek yaa ngi koy bàyyi xel ndeysaan comme noonu ñu ko waxee woon sànq ni rek sëriñ Adama Aw ci diwaanu Touba Xayra maa ngi ko ci ziare sëriñ Babacar Guèye di ziar baax a baax di ko ci ñaanal tawfeex ci barke borom Touba Xaadimu Rasuul ndeysaan kooku ma nekkoon na sëriñ Abdou Lahad Sey Diouf sëriñ Abdou Lahad Diouf ndeysaan di ci bigg baax a baax mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ko doon bàyyi xel sëriñ Abdou Lahad Diouf boobu ñu ngi ko ci bigg baax a baax di ci ziare ku mel ne rek sëriñ Adama Aw soxna Thiaw Guèye maa ngi ko ci ziar jamono ji te déglu ki nga xam ne rek ndeysaan mooy Baye Abdou ndeysaan Baye Abdou Gassama ci diwaanu Vel ndeysaan ci diwaan bi nga xam ne rek mu nekk ca Ndam ndeysaan Baye Abdou Gassama jàngatu xasaay ndeysaan mooy biir noonu ndeysaan waaye di ci bëgg la baax a baax mboolem ñi nga xam ne rek ñoo koy bàyyi xel
ba tey am di jàmm ndeysaan di ci ziar baax a baax Serigne Babacar Gueye maa ngi ko ci ziar ci diwaanu Xaira de di ci ziar sama xarit Serigne Adama Aw maa ngi ko bëgg soxna Jaw Aw maa ngi ko ci ziar baax a baax di ko ñaanal tawfeex Serigne Ndiaye fàttewuma ko Serigne Salihou Diop sànni ko tax xasaayit maa ngi ko ci bëgg Serigne Baye Mor Seck maa ngi ko ci ziar ci diwaanu ba man la ci ziar baax a baax mu ne Serigne Modou Camara Serigne Fallou Gala maa ngi ko ci ziar baax a baax di ci ziar sama xarit Serigne Ndiaye maa ngi ko ci ziar Serigne Modou Thiaw Serigne Mbaye Lo man laa ko ci bëgg di ko ci ziar baax a baax Serigne Gueye Serigne Salihou Gueye mboolem sa pexe saay ma leen ziar baax a baax di leen ñaanal tawfeex ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di leen ñaanal baax xam ne leen fekk ci jàmm ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jamono ji yéen nga ànd ak Serigne Abdou Gassama jàngkatu xasaayit ci diwaanu Touba Ndam ci seen animation xasaayit fii ci seen rajo Baol Média FM képp ku bëgg a dugg ci émission bi nga jaar ci 33 976 68 wala nga jaar ci 77 241 45 08 incha allah bi nga daal tàbbi ci émission daal ñaan bépp sayit bu la neex wala njàngam wala sikarula wala ca mbind mag ñu baax ñi rek incha allah rabbi ñu daal di ànd ak ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala bu ñu diglu ci suñu page Facebook incha allah rabbi boo duggee ci Baol Média FM wala dugg ci page Facebook Ibrahima Diop boo tapee rek boo fa tapee yor yooru ajjuma rek incha allah rabbi da nga daal mën a am émission bi même ci suñu YouTube incha allah mën a diglu nga xam ne rek ndeysaan mooy seen animation yor yooru ajjuma ci Baol Média ci bëggale baax a baax ku mel ne sama xarit Serigne Sall maa ngi ko ciy bëgg sëñ Cheikh maa lay ziar baax a baax di la ñaanal ndeysaan yoo xam ne rek ba yaa ngi góorgóorlu ziar baax a baax ko lu ko xam ne rek yaa ngi ci diwaanu lay nooru su ma fàttee ki nga mooy soxna Aram kan ci bëgg soxna Absa donc baax a baax soxna Mame Diarra ñaan fàtte mo mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci diwaanu xale yi nooru lay ziar baax a baax di wax ne léegi xanaa ay mangeen ma xale yi nooru léegi ay mangeen surura li kulli raye ñu mangal xasida gi jar na ko ñaare loxo jëkko ñu mangal xasida gi ayta kulli raye min abuli surura lil qarura abudan surura li kulli raye ku bëgg Sëriñ Fallu Mbakke defal ni sa loxo ñu mangal كلامي بلا ملامي ولم تراي ndeysaan kooku mooy Serigne Baye Abdou Gassama ñu xasaay ci diwaanu Touba Ndam noonu laa ko ci ziar baax ci ziare kullu koo xam ne rek yaa ngi diwaanu Touba waaye nga nekk taalibam Serigne Touba waaye rawatina nga nekk ab jullit te noonu la ci ziare baax a baax jullit yi nga xam ne rek ñoom la ñuy sonal ci diwaan boobu
leen ñaan suñu borom teg bu natt barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul def lu métti la ci jullit waaye lu métti la koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel waaye képp koo xam ne yaa ngi koy gis xam ne leen ndeysaan loolu lu métti la yàlla na yàlla teggil boobu natt ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Abdou Gassama ñaari loxo da koy ñu mag ci jaaje buso ay ja Sëñ Bamba neen na sax tayra ndeysaan di wax rek jàngoro xasaayid yaa ngoogu jàngoro xasaayid Serigne Touba ndeysaan di wax rek ñun suñuy soppee mooy jàngkat xasaayid loolu dañ leen di bégg baax baax di leen siyaar di leen ñaan borom defal leen tawfeex ci barke borom Touba Xaadimu Rasuul ak képp ku koy béggee ndeysaan Arma Kañ yi maa ngi ko ji siyaar baax a baax sama xarit ndeysaan bu baax ndeysaan suñu Arma Kañ yi ndeysaan di ko baax a baax ndeysaan ñëw fii siyaar suñu seet suñu ñaanal ñu wax la ñaanal baax a baax sëriñ Adama yàlla na yàlla defal jàmm ci barke borom Touba Xaadimu Rasuul yàlla na yàlla defal cat barke borom Touba ndeysaan ma ne rek mbokk nga ci ligne bi di siyaare ji ak ay ndeysaan bokk salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum Ibrahima ay sëñ Thierno ñu lay siyaar bu baax a baax ñu lay siyaar bu baax a baax a baax naka yitte yi bàyyi si jàmm sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah na nga def ak yitte yi na ngeen def ak sant Serigne Touba alhamdulilah ba yéen a ngi am jàmm bu waa baax ñu ngi sant Serigne Touba baax a baax a baax alhamdulilah ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax a baax masha Allah jërëjëf sëñ Thierno jërëjëf te xamat yi waxati ne amati na solo wallahi ndeysaan ci borom may ak dégg ak topp rek amiin barke Serigne Touba di ñaanal suñu xalifa suñu Sidil Muxtaar ndeysaan amiin suñu borom dagal ko te may ko wér amiin barke Serigne Touba amiin siyaare njaboot Touba gépp di la ñaanal wallahi ndeysaan di ñaanal sama xalifa sama wala Serigne Mahamad suñu borom yàggal ko te may ko wér amiin barke Serigne Touba amiin njabootu bàyyi suñu ndaw gépp amiin barke Serigne Touba di siyaare mbokki dëgg yëpp ndeysaan ñaan si suñu borom mu defal ñu jàmm ci réew mi amiin barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndeysaan jafe-jafe que la sax bari na trop wallahi ndeysaan wallahi yàlla nañu suñu borom jàppale ci loolu amiin barke Serigne Touba amiin képp koo xam ne si yaa ngi cay def yàlla na suñu borom génne amiin barke Serigne Touba wallahi ndeysaan ñaanal ñëpp nag ñaanal borom rajo suñu borom def ci mooy amiin barke Serigne Touba sëñ Mbër Diop képp kuy liggéey ci rajo bi rek wallahi ndeysaan wallahi maanaam ak yokkute rek amiin barke Serigne Touba amiin képp koo xam ne si yaa ngi bàyyi xel rajo maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax ci aju mu ci siyaar li wallahi ndeysaan amiin di ko ñaanal ak yokkute képp koo xam ne si yaa ngi bàyyi xel rajo maa ngi lay siyaar bu baax a baax wallahi ndeysaan da nga baax ak Serigne Touba di siyaar sama gars yi ma àndal si yëpp ci mel ne Mujjaañ maa ngi koy siyaar bu baax ndeysaan di siyaar si Mansour ak Dame Sow ndeysaan ñëpp maa ngi lay siyaar bu baax a baax wallahi ndeysaan jërëjëf sëñ Thierno mooy sama mbokk dëgg yëpp nag képp ko am si yaa ngi baax rajo maa la koy may siyaar bu baax a baax ndeysaan jërëjëf sëñ Thierno yooyu di la ñaanal jàmm ak xéwal amiin barke Serigne Touba amiin barke Serigne Touba defal la xéwal bu bëri bëri bu yaatu yaatu amiin barke Serigne Touba amiin ndeysaan ba mën liggéey ci lislaam wallahi ndeysaan barke Serigne Touba maa ngi siyaar ñëpp nag bàyyuma kenn jërëjëf ndeysaan ku lim da ngay juum di siyaare waa dax ñëpp nag ndeysaan di ñaan suñu borom yàggal ko may ko wér amiin barke Serigne Touba ndeysaan amiin ak njabootu Seex Xaadim gépp amiin barke Serigne Touba rasul maa ngi ñaan kasuru Xaadim Gueye nga mën a boobu Xaadim Gueye incha Allah bi ci kàttanu yàlla waaw di ko may waa dax ñëpp nag wallahi ndeysaan la dañu ñëw léegi ci ak kàttanu képp yàlla ku yaakaar suñu dàkk soxla wala maa la koy may ndeysaan amiin barke Serigne Thierno ndeysaan daana trop kontaan naa ko trop jërëjëf Serigne Thierno jërëjëf jërëjëf ndeysaan Serigne Thierno ndeysaan jërëjëf amiin barke Serigne Touba amiin barke Serigne Touba ndeysaan Serigne Thierno Sall la woon ci waa Daara Khoudoss noonu la ci siyaare baax a baax kullu koo xam ne rek yaa ngi diwaanu Daara Khoudoss ku mel ne Serigne Sang Diop maa ngi ko ci siyaare waaye soxna Awa Dieng maa ngi ko ci béggee di ko ci siyaare waaye di ci siyaare ku mel ne rek Serigne Sang Sall Serigne Moussa Sall maa ngi ko ci béggee ku mel ne Serigne Mbacke Seck ñi nga xam ne rek ñoo bàyyi xel seen rajo Baol Médias FM waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Daara Khoudoss Serigne Mouhamadou Diaw maa ngi ko ci béggee di siyaare di ko ñu fay barke borom Touba Serigne Thierno Sall la woon moo doon ndeysaan ñaan am solo loolu yàlla nangu ñaan barke borom Touba Xaadimu Rasuul Bamba
xamul ana gi ay naan kañ rijal Bamba ya bula bada bula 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 ana ko ila ya ba sayyid ko yaay yow bur ya bur ana ko xamul ana way naan kañ rijal Bamba ndeysaan kooku ma ne ko ñaa Abdou Gassama ci diwaanu Touba Ndam ndeysaan noonu la baax baax kullu koo xam ne rek ci diwaanu Ndam di jisaade ko mel ne sama yaay soxna sama bàjjan soxna Oumy Diop maa ngi ko ci bëgg di ko jisaar baax baax ci diwaanu Ndam waaye di jisaar ko mel ne rek soxna Mame Fatim Mbacké Fatim moo ko di ko jisaar di ko ci bëgg su ko defee rek dañuy daal di seeti ki nga xam ne rek ndeysaan mooy Serigne Khadim Gueye ko xasaar ci diwaanu Touba Darou Khoudoss di lay mbokk moo xam ne rek képp koo xam ne rek yaa ngi ci diwaanu Touba Darou Khoudoss ku mel ne rek ndeysaan soxna Assou Ndiaye ma nga ci diwaan boobu maa ngi ko ci ziar di ko ci bëggee di ci ziar baax a baax ku mel ne rek soxna Awa Dieng maa ngi ko ci ziar soxna Awa Diop maa ngi ko ci bëggee Awa Diop Bawol Média maa ngi ko ci ziar baax a baax di ko ci ziar di ko ci ñaataw fee ci barke borom Touba Khadim Rasoul jamono ci Serigne Khadim Gueye mooy biir ci seen animation xasaayit fii ci seen rajo Bawol Média FM di ci bëggalee kullu koo xam ne rek yaa ngi koy bàyyi xel kullu koy ziaree rek maa ngi lay ci ziar di bëggee di leen ñaanal taw fee ci barke Touba Khadim Rasoul di leen ñaanal sunu kàddu yàlla na fekk ñëpp ci jàmm borom Touba Khadim Rasoul تجر في ليلة الاثنين يا ربنا سيدنا بديا ومرتدى ربنا قد ورم دار من البصير ورم دار من في ليلة الاثنين يا ربنا قد jamono ji Serigne Khadim Gueye bu Darou Khoudoss mooy ndeysaan maa ngi ci bëgg la baax a baax di kontaan rek ndeysaan yàlla nangu aj ci barke borom Touba moom Serigne Khadim Gueye jamono ji ñu wax rek demoon na ca aj ga ndeysaan rek ñu ngi dégg ay information yoo xamante ni ma ngi am foofu ci boo Makka ndeysaan dafa tagg témbe pour ñëw gi xaw am jafe-jafe waaye maa ngi ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala yàlla leen yàlla indi ci jàmm ci barke borom Touba Khadim Rasoul te yàlla mu leen seen aj ci barke borom Touba Khadim Rasoul ñi nga xam ne rek am nañ yéene dem déwén insha Allah rabbi yàlla nañ dem ci barke borom Touba mel rek Serigne Sall bu Touba Darou Khoudoss moo fi jaaroon léegi di sàkku Serigne Khadim Gueye di bégal boole ñi nga xam ne ko ñooy talibé Serigne Mbacké Soxna Looy waaye di ci ñaanal baax a baax Serigne Moustapha Ndiagne yàlla na ko fi yàlla jàggal loolu te wéral ko ci barke borom Touba Khadim Rasoul Serigne Abdou Mbacké yàlla na ko yàlla dolli leer te ci barkeem ci barke borom Touba te yàggal fi ak njabootam Serigne Bassirou سأرتي أنا فسيرا البشير إنساني بكى قبل يسير بكل الجنة دارت مني أسلمي بكل التكاكا Ring Baka abiya sabiyatin Bikulil janna Darati minni ya sanninna Bikulil janna Darati minni Nakangano seri serolo Da sadonsi Nesuko keba
la fanasuko Sëriñ Sirano Gafasano Nesuko Deba Kan kamu ganal Bamba Nesuko Deba Sëriñ Sebayat Xaram na gaglem la dara Dama ko dambel da muy wax ba yëg xar na gële laay dama ko daan Sëriñ Seera Bayat xar na gële dama ko daan tu muy wax laay dama ko ay san la Bamba weeru koor wa bela fa jaana ma tàngoor wa fala ware kara pabe wala cala la dun xaja Bamba naale nak ñoro amina Bamba naale banale Bamba ko kira nak hamina jule Bamba ko kira nak hamina jule mbooloo mi loxo ca kaw ñu màggal Serigne Touba loxo ca kaw ñu màggal Serigne Bamba ko kira nak hamina jule ndeysaan kooku mooy Serigne Khadim Gueye di siyaar baax a baax ku lu ko xam ne rek yaa ngi koy bàyyi xel waaye ku lu ko xam ne rek yaa ngi bëgg Serigne Khadim Gueye maa la cay siyaar di la ci jigéen di la ci jaajëfal di la ñaanal taw tax ci barke borom Touba Khadim Rasoul di la ñaanal laal sunu vocal yàlla na fekk si jàmm noonu la ñuy bëggale baax a baax ku lu ko xam ne rek yaa ngi ci diwaanu Bawal waaye di bàyyi xel seen rajo Baol Média FM arawaate seen émission xasaayit fii ci seen rajo Baol Média FM kenn di ci ànd seen mbokk seen xarit Ibrahima Khalil Diop satul Serigne Touba bi waaye bay jàng ko xasaayit ci yor yoru ajjuma ne sa li ci bëggale ku lu ko xam ne rek yaa ngi koy bàyyi xel ko dimbal ki yërmande nag batini Cheikh Sidil Muxtaar no ngi da koy ñaan ba dem yaay borom Tuuba lay ñaan ba abadan daan kooku ma nekkoon Serigne Khadim Gueye ci diwaanu Touba daal Xudoos noonu la ci siyaare kullu ko xam ne rek yaa ngi ko doon bëggee yaa ngi koy bàyyi xel bu ko defee dañuy daal di seeti ki nga xam ne rek ndeysaan mooy Serigne Fallou Galass Dioum di ko doon xasaayit ci diwaanu Touba di ci bëggale baax a baax mboolem ñi nga xam ne rek ñoo koy bëggee Serigne Fallou Galass Dioum moo xam nga ci biir réew mi wala nekk ci bitim réew Serigne Fallou Galass Dioum jamono ji mooy biir di wax ne rek mën ngeen ñëw bàyyi xel ci sunu page Facebook Baol Média rajo Baol Média ndeysaan international incha allah rabbi boo duggee daal boo daal di bind yor yor Baol da nga mën a bàyyi nga xam ne rek mooy sunu animation yor yoru ajuma ak seen xarit Ibrahima Khalil Diop incha allah rabbi ci seen animation yor yoru Baol yor yoru aljuma fii ci rajo Baol Média FM incha allah rabbi ci sunu page Facebook dem na nga dugg ci émission bi 33 966 68 99 wala ci 77 41 45 08 77 241 45 08 wala ci 33 966 68 99 wala ci sunu WhatsApp ci 76 889 11 incha allah rabbi nga daal bi la émission wala di ñaan bu son bu la neex incha allah rabbi ànd ak yow ci kàttan sunu borom subhanahu wa taala
فكل من أحمد على الورى صوم الأبدان متى كل هرما هذا صفا كل يلا على الورى صباح من أبدا متى كل فلما هدى jamono ji Serigne Fallou Kelle ci Touba mooy daal di biir loolu ci seen animation xasaayit fii ci seen rajo Baol Média FM di wax ne rek ñu ngi ziar baax baax ñi nga xam ne rek ñoo koy ànd ak moom ci njàngam xasaayit yi ku mel ne Serigne Fallou Niang maa ngi ko ci Serigne Khadim Niang maa ngi ci diwaanu Touba ne saan suñu baay Goro Niang maa ngi ko ci ziar baax a baax Serigne Mor Dioum xasaayit maa ngi ko ci bëgg baax a baax di ci rek ku mel ne rek ne saan waa guy ziar ñi sëñ Mahmadan ndeysaan di ziar baax a baax kullu ko xam rek yaa ngi bàyyi xel Serigne Baye Sidi Mbaye maa ngi ko ci ziar baax a baax sama xarit ndeysaan Baye Sidi Mbaye ndeysaan di ko wax ndeysaan waa soppay Serigne Mamour Diop yëpp maa ngi ci ziar rawatina soppay xasaayit yi kullu ko rek ku dum li nga di jub waaye maa ngi ziar baax a baax ko rek ci kenn rek ndaw ak mboolem ñi ngi bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel soppay xasaayit yi waaye ñoo nga xam ñooy bàyyi xel animation xasaayit di ci bégalee sunu mag ndeysaan soxna Awa Dieng ma nga ca diwaanu Touba waa di ci ziar baax baax ku mel ni rek sunu rek soxna May Diop maa ngi ko ci bégee di wax ne rek ndeysaan yàlla defal ci moom ndeysaan wax dëgg yàlla sama rek ndeysaan di dégg baax a baax di la ñaanal tawfeex ci barke borom Touba sunu yaay soxna Soda Diaw donc ci laa ci bégalee di ñaanal baax a baax di ci ziar sunu soxna Astou waaye soxna Aminata Yadd sunu nijaay soxna Mansour Diaw maa ngi ci ziar baax a baax sunu baay sunu nijaay Serigne Cheikh Diaw dina baax baax ku mel ne rek soxna Soda Diop maa ngi ci bëgg sama rakk ndeysaan maa ngi ci bëgg Serigne Djuka Diaw kullu ko xam ne rek yaa ngi foofu ci diwaanu Daara Khoudoss maa ngi lay ziar di la ñaanal tawfeex Tuubaa Xaadimu Rasuul